محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ci man la yàlla amalee suuf ci man la yàlla amalee aljanna ci man la yàlla amalee safara ci man la yàlla amalee nit ci man la yàlla amalee jinni ci man la yàlla amalee dégg nga malaayika demet di ko lim bi mu limee ba pare mu ne ko ci mii la yàlla amalee nag maarifatu muy xam-xam boobu nga xam ne mooy tax jaam bi mën a jokkoog boroomam ci lu dul benn intermédiaire ba nga xam ne waxtu wuy jëf day jëf ne maa ngi koy jëfal ki jara jëfal te di ko jëfal wan ko ne maa ngi koy jëfal amul ngistal loolu nga xam ne dafay dañ ci lépp luy xijaab diggante jaam bi ak borom bi xam-xam bi koy eggee ci boobu dayo ba lépp lu muy defati kiiraay mënul dox digganteem ak boroomam moom mi ngi def waaye dana dem ba nekk di def te defatul ndax ki muy jëfal koo koy jëfee ci moom loolu moo waraloon waa ji nga xam ne sëggoon na di ñaan yàlla rek naan yaa allah yaa allah yaa allah am ku ko romb ne ko yow ki ngay oo wuyuwu la doo noppi bi mu demee ba kooku wax ko loolu romb rek ndekete yow kookoo naroon a doon kiiraay bi dog jokkaloom digganteem ak boromam foofu rek mu am haatif muy koo xam ne waxee na ko te gisut ko ne ko waasil yeggalil sa oote gi yow oote hoo man maay oote te maa ngi ooyee sama bopp ci yow boobu jokkaloo mooy lii waral maarifatu googu yonent bi di wax Seydina Omar ne ko yàlla nga ko amalee ci sama leer man Muhammad mu ne ko te maarifa mooy lumière bi nga xam ne mooy niital xolu ku gëm yàlla moo tax la budda nga àgg ginnaaw boo jugee ci daairatul islaami mën a sóobu daairatul imaani pour mën a jotee lamp boobu nga xam ne mooy leer bii niital xolu ñi gëm yàlla pour mën a am nag maqaama bi nga xam ne moo di ihsaan yàlla nañu ko yàlla defal lii yépp suñ ko amee ñu ngi ko amee ci sababu waaju baax ji sang bu tedd bi muy sayidul bashari sayidul kawnayni wathaqalayni walfariqayni min urbin wa min ajami seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa ji nga xam ne ku jàq ku ne boo dawee lajj ci moom di nga raw waa ji nga xam ne ëllëg yowmal qiyaam njàqare fu mu mën a toll ci dayo kenn rek mooy am dal bés boobu ak ñi ànd ak moom te mooy xayrul bariyati seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek mooy am dal yowmal qiyaam ku nekk yaa ngi taxaw naan nafsi nafsi ay man fu ma jëm maag su may bakkan ci lim ma toggoo woon ci àdduna maag li ma doon jëf te seetuma ci yàlla maag la ma doon wax yàlla wax ci suratu yaasin ne bés boobu ngay gis koo xam ne ñépp ñoo ci bokk yem ci dayo mooy al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun ay bima kaanu yaksibuuna fi dunyahum li nga xam ne mooy am yowmal qiyaam lépp yàlla expliqué nañu ko wax nañu ko fii duwul pour tiital ñu waaye dogal na ko ci dogalam ne day am waaye dogal na it ci dogalam ne dina am ñu ci mucc mu bëgg ñoo boole ci ñu ci mucc tax mu di ñu waxal lay xew suba ngir ñu mën a xam fu ñuy teg suñ tànk pour nag ñu xam fu ñuy teg suñ tànk prof bi nga xam ne moom moo ñuy indiqué guide bi nga xamante ne moo ñuy tàllal lumière ba ñu mën a àgg ci dayooya guide boobu mooy ki waral bés bi mooy ki waral waxtu yi mooy ki waral saa yi te mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam guide boobu waaju baax jooju moom la Cheikh Ahmad Bamba teel a xam ne kii mooy waaji su ma dawul jox ko suma yaakaar jox ko suma bopp mën naa perte ëllëg mu jox ko léppam kooku itam sayyiduna muhammad nangul ko loolu ba tef ko muy sang ci àdduna mën a doon it sang ci àlaxira kooku la Seydil Xaaji Malik Si xam ne rawukaay munta am mukk lu mooy ne dama koo jox sama lépp jox ko sama xol jox ko ba sama sax ci boppam ma jox ko
looloo daloon Seydina Omar ak nag yonent bi bëgg naa la kat nag waaye nag mënuma laa bëgg ba nga gënal ma sama bopp nag waaye ba mu demee ba yëf ya ñor ci moom yéeguwaay yi dëgër mu egg nag ci dayo ba bi mu agsi waatee def ko ne giñal naa la seedeel naa la ne bëgg naa la ba nga gënal ma suma ndey ak suma baay gënal ma sama bopp laa yuminu ahadukum yonent bi loolu la wax yonent bi nee na man mii ngeen di gis man Muhammad ci seen biir maay ki nga xam ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi kenn ci yéen ngëmam munta dëgër ba ngëmam wér lu mooy ne man Muhammad daf maa bëgg ci dayoog mbëggeel ba ma dem ci mbëggeel gim ma bëgg ma gënal ko aleykum salaam ma gënal ko yaayam gënal ko baayam gënal ko li mu jur fekk àggul foofu rek mbëggeel gi wéragut moo tax Seydi El Hadji Malick Sy ne wa laysa nafun ala xubbin bila amalin waaleykum salaam wa laysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnata almuxtaari taxtanami maa bëgg yonent bi rek Seydi El Hadji Malick nee na boobu wéragul de ndax yëf yi du wax kese waaye dafa ànd ak jëf jëf moo koy prouvé walaysa nafun njëriñ nekkul ci ne maa bëgg yonent bi kese yem ci bila amalin mais nag wa taabian waaw Seydi Hadji Malick su fekkee ne bëgg naa yonent bi dafa am lu ko war a prouvé pour mu assurer lan lay doon mu ne la wa taabian sunnata almuxtaari taxtanami da ngay topp di roy di jëlee ci sunna yonent bi di ko jëfee ba ku la gis xam ne yow yaa ngi ci yoonu ki nga bëgg ah loolu nag moo lay may nga mën a bénéficier wu ci mbëggeel googu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax dégg nga innal muhibba waykat ba daf ko waxoon muy sufiyanke ba daf ne woon taasil ilaha wa anta tudhiru xubbahu hada la amri fi lqiyaasi badiu yaa ngi mooy yàlla rek te bu ñu waxee nga ne maa bëgg yàlla yow fi ñu la fekk yaa ngi mooy yàlla taasil ilaha wa anta tudhiru xubbahu maa bëgg yàlla goo xam ne sàngara ca lañ lay fekk maa bëgg yàlla goo xam ne sa temps bi yëpp yaa ngi koy def ci jëw maa bëgg yàlla goo xam ne sa temps bi yëpp yaa ngi koy def ci doxedal jaami yàlla yi ci sànq seeni xàq doo ko joxe na mu waree maa bëgg yàlla goo xam ne julli moom kenn du la ci gis boo ko defee balaa nga koy defe ci déwén maa bëgg yàlla goo xam ne kóllëre doo ko matal foo diggee mu wuute loo wax du dëgg maa bëgg yàlla goo xam ne loo wane bokkut ak li ci sa biir xol bi li ngay fasal biti ak li ci biir du benn loolu yëpp maa bëgg yàlla gi wéragut taasil ilaha maa bëgg yàlla goo xam ne waxuma sax yaa ngi def mooy yi waaye moom yàlla mi ngay oote woo sax xamoo fu mu la féetee ci sa bopp waykat bi mu ne hada la amri fi lqiyaasi badiu lii moom bu dee xel rek waxuñ ñu sax xam-xam mais xel rek buñ ko ci nattee dëgg méngoowut mu ne inna al muhibba liman yuhibbu mutiun waaye kañ la loolu di am law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu su fekkoon ne bëgg gi ngay bëgg ne yaa bëgg yàlla wér na wallahi da ngay topp yàlla loolu la Seydi Hadji Malick di la wax foofu looloo méngoog itam dégg nga mboolem sang yi rek ku ci nekk waxu kenn ki rek boo ko jëlee représenté na waxu ñëpp ndax ñoom ñëpp bokk fi ñuy waxe kon nag bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam dafay ànd ak xormaal ko xormaal yonent bi nag mooy xorumu yonent bi dafa yaatu mën ngaa bëgg yonent bi ci wéet ak moom mooy di ko tudd rek di ko xalaat rek di fàttaliku ay mbaaxam rek di fàttaliku ay jikkoom yu tedd ya ndax yonent bi amul lu mooy lu tedd ngay fàttaliku teddangeem ya ci jikko yi ci waxam ya ci yaram yu rafet ya xoolal saxaaba yi mu defar niñ baaxee niñ taaroo niñ teddee ci jikko ngay xool ba ci suñu mag ñu baax ñi ma fiy tudd léegi xoolal Cheikh Ibrahim Niass ni mu taaroo xoolal Seydi Hadji Malick ni mu rafetee xoolal sëñ Babacar Sy ni mu taaroo xoolal Cheikh Ahmadou Bamba ni mu rafetee xoolal Cheikh Saadu Abihi ni mu rafetee seen taar yooyu nga xam ne taaru leeru yàlla la dañoo taaru ngir lañ dañoo jéem a niru yonent bi ba yonent bi def ay jeexit ci ñoom ba koo ci xool da nga koy bëgg mubasharatan doo am benn nux ci sa xol bi su amee rek yow yaa wàññeeku waaye du ñëw waxtu woo toogee ba yëg ne xool nga kenn ci ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñëpp seen dund gi yonent bi lañ ko jox
di ko roy di ko liggéeyal di ko xidmaal di ko bëkk néegu ba am liñ am ci moom yow koo ci xool ci ñoom dooy dal ko ne du dara rek dëgg-dëgg wane nga ne man mii maa dul dara waaye ñoom dëgg-dëgg nag mat nañ lañ doon nañ kañ doon te dootul dañ ba bés penc bés mus nañ ko fii wax képp ku liggéeyal yonent bi ba yonent bi fal ko seetal doo mus a dégg mukk ku yonent bi fal ñu ne ancien amut ancien xalifa yonent bi ancien saxaaba yonent bi ancien taggkatu yonent bi ancien sëriñ bi te sëriñ buñ ko waxee maanaa bi olof la rek baatu sëriñ olof la rek mais boo koy jeex moom baatu sëriñ doo ko fekk ci cheikhu du sëriñ ñun sax ci suñ biir léeg-léeg nga gis ci Afrique fii ci suñu langage yaa cheikh ñu ne la yaa cheikh fekk ab xale nga liñ ci jublu mooy ñu ngi lay jox xorma jox la cër waaye cheikh ci arab mooy paa boo nee kabir mooy màgget dégg nga mooy mag boo nee ajuuz mooy màgget mooy ku dem ba nga xam ne tële na ci lu bëree bëri mënatul kon baat yi ci arab boo koy wër ci baatu sëriñ ci olof nekkagul ci baat yi ñu tudd mais fan nga koy fekk sëriñ maanaam dëgg ci arab mooy baat bi ñuy wax wasiila nag yaa ngi koy fekk ci alquran yàlla di la wax ne wabtagu ilayhi alwasilata ut leen na ngeen sàkku koo xam ne kooku dana la doy guide pour mën laa eggale ci yàlla mën laa eggale ci yonent bi boo amee kooku rek kooku mooy sa sëriñ maanaa yi sëriñ lii lay firi lu dul lii tekki wut sëriñ moo tax maanaa mi alquran daf ko indi baat bi alquran daf ko indi feneen mu ne wattabi sabila man anaaba ilayya ki nga fekk mu bàyyi léppi àdduna dëddu àdduna jublu yàlla topp ci yonent bi kooku boo ko toppee rek yaa ngi ci sama yoon man borom bi jalla wa azza mbokk yi wax ji mooy la waaja waxoon yonent bi rek mooy wax ji luñ mën a wax lu ne mooy ne dëgg bu du toon ak yonent bi làmbaay ñaw sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy ki nga xam ne ci àllaaxira mboolem yonent yi li ñuy foor li ñuy màgg ku ci nekk ci ñoom ëllëg yaa ngi am looy régler sa diggante ak sa borom ba mu des yonent yàlla muhammad yonent yàlla isa ak a foor ak a tedd waaye dana ko doy ëllëg lu muy régler ci diggam ak boroomam mooy ñi ko topp dañ ko ne yaay doomi yàlla mu war a régler loolu ak borom bi moo tax ci alquran da ngay gis mu ne yàlla ne ko ñoom ñoo wax waaye yow xam nga ne man ootewuma loolu ci sama bopp sama diggante ak ñoom aleykum salaam wa rahmatullah sayduna isa sayduna muusa sayduna ibrahim sayduna nuux demet kenn rek mooy kii taxaw yowmal qiyaam naan ummati ku dul moom yaa ngi naan nafsi ay sama bopp doy na ma ay la ma jëfoon sama diggante ak sama borom ay li nga xam ne rate woon naa ko ay li nga xam ne wàccoon naa ko ci ay namm-nammam ak i ndigalam jëm ci man tey nu ma koy réglé sama téere jëf bu ñëwee fu ma jëm kan laay doon yawma yafirru almaru min axihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fi l ard jamian ila axiri kenn rek moo am dayo keroog sago liñ naan sago moo am dal kenn rek keroog bés boobu mooy taxaw naan yow yàlla ubbilal bunt bi sama gaañi ñi ma gëmoon topp ma di ma roy te déggal ma ubbil leen bunt bi ñu dugg te mooy ummatu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na takkante leen ngeen say ëllëg seen bëriwaay danaa ko tiitaroo ci kanamu xeet yépp wali sama xeet gardien wu aljanna ci buntu aljanna kenn rek lay xaar ñu ne ko ubbil bunt bi mu ubbi ku dul moom mënu koo ubbiloo buntu aljanna ba mu ubbi ko kan la mooy xayrul bariyati sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee ba taxaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu yoon teeg moom mu fay ko mu ne ko yow la kan mu ne ko man la muhammad mu ne ko kon yow lañ ma digaloon ne bu ma ubbi mukk bunt bi lu mooy ne agsi nga waxal loo wax ma def yonent sallallahu alayhi wa sallam na ko ubbil mu ubbi
mu commencé nag di oote moom yonent bi ñan lay oo mooy ñi nga xam ne ñoo ko uyu woon fii ci àdduna ñoo ko nanguloon fii ci àdduna te nangul yonent bi bokk na ci nag maa bëgg yonent bi maa ko gëm buñ ne yonent yàlla Muhammad nga ne sallallahu alayhi wa sallam sama waaja borom barrière or ba aka ngaa wax dëgg mais li nga wax est-ce que jëf nga ko bu julli jotee ndax yaa nga ca bu or jotee te nga koy mën ndax yaa nga ca ndax yaa ngi sàmm kóllëre yi ndax yaa ngi moytul sa làmmiñ bii ci lii lor jëm ci jullit ñi al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi ndax yaa nga ca ndax yaa ngi fexe ba di ñaw diggante yi muy baax ndax yaa ngi fexe ba foo fekkee mu ñaaw ñagas yaa ngi koy taaral di ko defar mbokk yi lii yëpp ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li nga xamante ne mën nañ ko cee jàngee bëri na ñu ngi teg foofu suñu baaraam luñ munta jeexal luñ ci am doy na ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla may ñu sidqul mahabba ci yonent bi yal na yàlla saxal ñu ci njubag yonent bi yal nañ sax ci di ko dund ba fekk ji ko yowmal qiyaam te yal na yéex bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam imam aksina wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود